utali Fass Boye xam ngeen ni kon démb la xibaar bi jëpp di seen ndaw ya fa jóge woon jaar ci géej gi mujjee teere ji ca Cap Vert am ñu ca feeñ am ñoo xam si ñàkk nañ seen bakkan amit ñoo xam ni ba fii kenn gisu leen ndaw ya nag mer ba futt lañ def jàpp ne nguur gi dañ leen seetaan ci seet gi tax nag lépp lu ñu fa moomee ñu daal di koy yàqate Cheikh Anta Diop. mu nekkoon bëccëg bu tàng fii ci Fass Boye ay ndaw yu mer ba futt jël ay doj ñi yor ay yat lépp loo xamante ne service la bu nguur gi moom de yàq nañu ko mu jëm nag ci service de pêche bi foofee dañ foo jógi xeer yàq fa lu bëree bëri ndaw ñi de nee nañ dañoo mer ndaxte gaal gi nga xamante ne moo tëmboon dem ci géej daanaka am fa weer ak juróomi fan ndaw ñi dañ leen négligé ba tax ñu ñàkk seen bakkan ci géej gi loolee moom moo taxoon nag ndaw ñi daanaka mbedd yépp lañu jaar yor ay doj ngir fësal seen naqar bâtiment yi nga xamante ne fa la ñu defoon direction entrepreneuriat rapide dañ ci doon financé soxna yi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu coppar ñi jën yi ci Fass Boye bâtiment boobu lépp la ñu yàq ak fi ñuy wax siin foofu jigéen ñi ñoo fi doon coppar ñi jën yi di site bu bees boo xamante ne jëwriñ yi nga xamante ne moom moo yor wàllu napp gi moo koy inauguré woon ci weer yi ñu génn mbooloo mu takk woon lool ci mbedd Fass Boye ndaw ñi di daw di dàqanteeg takk der yi kii di Mora Samb mi nga xamante ne adjoint au maire bu Daaru Xuddoos la dëkk nag ci Fass Boye moom nag toolam ba la ñu dem yàq yaxet bi waa gendarmerie Mboro dikkee nag ak compagnie bi jógee Tiwaawoon fexe nañ ba dal dikkaat ci dëkk bi ci Fass Boye jamono yi chef de village bi ak kilifa yu bari dem nañu di wax ak ndaw ñi ngir ñu ànd ak dal RFM Thiès Cheikh Anta Diop. jaajëf Cheikh Anta Diop di suñu ndaw la ñu toogal ca Thiès ak la ko wër dañuy utali Kébé wax naa leen ko léegi dëkk la bu nekkee ca Warxoox nekkee ca diwaanu Linguère foofa nag njabootu ko ba ga fa nekkee nee nañu nelawatuñu ba yandoor ab waxambaane kon moom nag moo fa yoree jaaseem daanaka askan wa ku fa génn dalay daal di dóor jaasi te loolee nag ak jaay doole dëgg la tax ñuy yëglu Baye San Diaw. Daouda Ali Goral ba ànd ak jaaxle ci anam yi muy dundee ci Kébé di dëkk bi mu fekk baax te féetee ci commune bu Warxoox. sama doom bi nag léegi dafa sàmmi woon mu dem ba boor 6 heures mu ngi ñibbi xale bu góor bi mu ngi ànd ak rakkam bu góor ak benn doomi papam ñu dogalee ko si kur gi léegi beneen doomi papam bi nag mujj téye xale bu góor bi mu attelé léegi sama doom bi bu mu amee ba pare moom dafa ñibbisi ba suñu kër mu woo yaayam mu ne ko man de diw dogale na ma léegi mu ngi ànd ak ay mbokkam mu ne ma mu ngi may gor wante diw moo ko mujj téye ba xeexuñu léegi nag mu ne ba ma xëyee suba fu ma mun jaar daf may rey bakkanam ak bu njabootam benn àndu si seet kaaraange. xale bi xëy suba sama doom bi dafa xëy fu mu toogoon rek ba xale bu góor bi tiim ak jaas mu gor ko fi bopp xale bi jógaat mu goraat ko si loko sama doom bi dafa daanu xale bu góor bi daw bàyyi ko ñee ñoo xam ne seen doom dañu gor suma doom bi ñoom yëpp dañ dem seen kër téye seen doom tij ko seen biir kër nubbu ko sama doomi pap xale bu ndaw la moo mujj ñëw fekk deret bi mu ngi bari xale bu góor bi mu ngi tidd si benn mu jël saret yóbbu ko moo waral muy artu balaa muy weesu fii def nañu suñu pelante def nañu fekk ba léegi mënuñu fekk ba xale bi ñu jàpp xaw ma lan la nag ba si yoon yémul liitim xam nga le sub bu nekk problème bi xaccante nañ fi ay jaay ñoo dante nañ fi rëy bopp mun na si génni boobu nag lay di ci soog a génn di wax fekk affaire bi raw na wallahi suñu jigéen kër yi kenn ñëmul génn suñu doom yi kenn ñëmul génn suñu tool yi ñu ngi si àll yi boo ñu ñaayale ñëmuñu wax bu ñu waxee ñu ne ñooñu ëpp doole ñu rëy ginnaaw bi mu jàppee ni dafa néew doole ci Kébé gi mu dëkk Daouda Ali Goral ba mi ngi fësal tiitangeem ndax daa jàpp ni ñi mu ko seq ak amut ku ci seq benn jéego ngir jàmmu dellu si seen diggante Baye Assane Diaw Linguère rajo Futurs Médias. jaajëf Baye Assane Diaw suñu naataango journaliste bi di Abdou Khadre Sakho bu Sénégo moom nag daal dinañ koy féexal retour de parquet la amee woon ni ki tey ji gannaaw ba kon le procureur daal di sàkku ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi këram ci fàttali kon fesal xibaar yu wérul lañ ko doon toppe mujjee nañ koo bàyyi kon dina fanaani këram ngeen di wëy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias juróom-ñeenti waxtu moo jot ba tegal fukki simili ak juróom-ñaar. rajo askan wi. gàmmu Tiwaawoon bi tey jii ñu amal ci ab CRD ci njiitalul kon Alioune Badara Mbengue may gouverneur bu Thiès moom nag mu daal di xamle ne lu aju ca jàmbat yi nga xam si àndil nañ ko foofa mu di ñàkkum ndox meek kaaraange gi lu ci nekk dinañ ci def seen kéemtulaay kattan Alioune Badara Mbengue ak Cheikh Anta Diop. wàllu kaaraange am ngeen ne Sénégal mois yi ñu ngi vivre situation bu xaw a doy waar mais nag heureusement que état taxaw na ci lim ci war a taxawee ba fi mu ne nii situation bi normal na baissé na bu
bu baax a baax mais nag du tere état fa mu nekkoon lay nekk ba léegi danañ jël ay matuwaay ba nga xam ne keneen ku nga xam ne leneen moo lay indi aussi lu mooy gàmmu boo ñëwee da nga fi fekk état daaw am na lu fi amoon mooy sentiroon nañ ne amoon na quelques pénuries mooy ñu fexe ba à partir de KMS 3 Kër Momar Sarr ñu mën a approvisionner aussi la ville de Tivaouane et environnant. CRD boobee jëm ci gàmmu gi dinañ ci ànd ak Cheikh Anta Diop ci sunu yeneen jotaayu xibaar ci ni mu gën a yaatoo ñu wax it ci wàccaayu màggaluk Touba gi ak kon fële ca Njaareem lu ñu fa duppee mercredi du grand magal de Touba ren nag ñu waxtaane fa lu aju ci dem beek dikk bi ñu ne ren liñ bëgg moo di dem beek dikk bi chauffeur yi ànd ceekuk dal su ko defee benn accident bañ a amali matu Touba ci biir région de Diourbel la bokk kon ñun ñoo ci war a ëpp loo xam ne suñu charge la sensibilisation bi ci jiitu mooy defar oto yi ba mu baax yor comportement yu tege ci yoon doxal code de la route nga xam ni yow client bi nga jëlee këram ak bi ngay yóbbu dañoo yor njaboot nga yor njaboot te da nga leen war a jël ci jàmm wàcce leen ci jàmm. ci mercredi yu grand magal Touba daal dinañ ci prox ndollu ngir ñaax waa AGEROUTE ñu gën a baral seen loxo ci liggéey bile naka noonu dawalkat yi ñu def ba bàyyi yokkum paas gi Diourbel Alimatou Sarr rajo Futur Média. Alimatou Sarr muy màggal gi di gàmmu gi yépp ci biir nawet bi lay amee nawet boobee jamono ji mi ngi taw météo ne taw yooyu nag mën nañ koo xaar fii ba suba fu ci mel ni Ndakaaru Mbour Ziguinchor ba ci tamit Diourbel Fatick ba Louga taw boobee itam moo waral ba ñi nga xam si ñooy liggéey ci moto yi cag-cag yi nee nañu gisatuñ ci seen bopp ndax daanaka nag nit ñi ñukk lañ leen fay def te itam ñoom luñ ci jot a amakus néew dañ koy raxase seen moto yi reportage ci Ndakaaru Seydina Bilal Niang. lu ëpp fukki moto cak-cak gaare ci rond-point 26 bu Parcelles Assainies seeni borom nekk di xaar ay client ñenn ci ñi nga xamante ni dañoo yàkkamti di changer fi ñu gaare. bu ñu sukkandikoo ci El Hadj Amadou Cissé moom dawalkatu cak-cak bi takk casque ci bopp bi di ñu xamal ne nawet bi moo yàq seen liggéey. métti lool sax ndax ndox mi bëri na te am na ñoo xamante ni benn saa nii du ñu nangul dugg si moto yi dañuy bàyyi moto yi dugg si oto yi ndax wax dëgg na nag ndax ndox dafa métti et puis tamit lu ñu gën a sonal tamit mooy policiers yi ñoo ñu gën a sonal ku ñu si jàppale tamit nag ñu jël. lu ko soriwul dara Babacar Diop di ñëwaat ci situation bu métti bi ñuy dund. cak-cak nawet métti na de des fois nga yëpp client taw bi ñëw nga tooy mu ànd ak yow chaque jour da ngay raxas boo bëggee moto bu baax chaque jour da ngay raxas des fois mooy loolu alkaati yi ñoom nii lay demee day métti waaw te ñun ñàkk métier rek moo tax ñu ne ci cag-cag. tali yu bon yi ci jamonoy nawet bi bokk ci li nga xamante ne moo tax seen liggéey gàllu góose bu ñu sukkandikoo ci toorodo d'enfa moom mi le di door a gaare motom. bu tawee nii bon moto yi du ñu ñeme daw à 100% maanaam dañuy moytu taxi en même temps ndox bi balaa oto yi di la tooyal xam nga mën ngaa raxas sa moto bi léegi mu tilim léegi tamit moo ngi noonu bokk na si quoi xam nga léegi nag état bi lii moom état moo war a taxaw si lii waaw comme que def ñu autorisé pour ñu liggéey moom fa war a defar tali quoi xam nga. ginnaaw yéexaayug seen liggéey ñoom dawalkatu moto cag-cag yi di ñaan état wu Sénégal ngir rek mu indi ab saafara ci ni mu gën a gaawee ci wàllum assainissement waaye tamit gën a defaraat yenn tali yi. pour man RFM mooy rajo bi. njàngale mu kawe mi ren dañoo teel a jug ab commission nationale buy càmbar orientation ñi soog a am bac lañ taxawal professeur Amadou Wuri Ba mooy njiit li di ñëw ci état bi ak jamono yiñ koy def. lu commencé 14 août bi ñu dëgmalee commission boobu noonu moom la ñu tijji plateforme bi ñuy wax Campusen dina dem ba 3 septembre 2023 5 septembre 2023 ba 11 septembre 2023 ëttu jàngukaay yi dinañ vérifier liste demande yi nga xam ne moom la leen ndongo yi yónnee ñu continuer ci jeudi 14 septembre 2023 jëm ci samedi 14 octobre 2023 à 23h59 ca la ñuy lancer nag orientation yi bu defee le 14 octobre boobu noonu ca lay orientation yi di jeex takk. commission bi moom du lu bees waaye li ci yees ren mooy teel a jug giñ teel a jug professeur Amadou Wuri Ba. naam orientation daan na am waaye li ci gën a bees at bi nag moom mooy orientation yi dafa teel a commencé maanaam ñaari weer la ñu rawee processus yi nga xam ne ñoom ñoo fi amoon. Université Cheikh Anta Diop bu Dakar boo moyul dina jël xaaj bi lu yéeme bu ñu xoolee lim bi jéggi dayoo ci étudiants ya fa nekk waral ba kilifa yi dañoo war a ibbiwaat orientation yi ci ko final super coupe bi Manchester City am ndam ci kaw Séville. mu doon match bu metti waa Manchester City gagné nañu waaye metti woon na loolu ci ñoom ci diggante ak waa Séville ba mu jël ga ca tiro bi la ñu jëlee ndam li ñoom ñu dugal juróom
ñëlee dugal ñeent jàppal ne ci biir max ba dañoo mëne woon Manchester City mu topp ci daw yu mitti balaa moo égaliser ca égalisation ba nag bañ àggee ca cëppaandaw la tiro bi ci la ñu ñàkkee la nga xam ne mooy boobile max Serigne Saliou Seck ñu wax ci coupe du monde féminine soxna yi jàppal ne xam nañ ñaari équipe yi nga xam ne ñoo dem demi-finale ci 19e édition boobule muy Angleterre moom moo dóor Australie 3-1 ñoom nag dinañ dajeek équipe bu Espagne bi nga xam ne moom Suède la dóoroon démb ñaari bal ci benn jàppal nag boobile final Serigne Saliou fas yéene dox ci diggante Angleterre ak Espagne muy final woo xam ne dinañ ko jouer dimanche bi di ñëw Serigne Salim. kon City déggaat daal di amaat coupe bu bees. gis nga de. mi ngi noonu dañuy wéyal wax ci ñeenteelu édition bu coupe du monde football des sourds ñi dul dégg. nga xam si ca Malaisie lay amee. Sénégal nag ña fa war a dem maanaam ñaar fukk ak ñetti joueurs yooyu xam nañ leen jàppal ne fukk ak benn yi ay champion d'Afrique lañ maanaam bokkoon nañ ca équipe ba demoon jëloon coupe d'Afrique ba am na fukk ak ñeent yoo xam ne ñoo ci dolleeku ci boobile groupe ngir wala Sénégal ci boobule jongante Serigne Saliou jàppal nag boobule groupe nag am nañ ay jafe-jafe yoo xam ne daal bu ñu sañoon état bi taxawu leen ci balaa lii di coupe du monde bi di jot ki wax lu ni mel nag di seenu entraîneur Souleymane Baro Fomba ñu teewlooy kàddoom ak Youssouf Bodian. mu doon terminé suñu ñeenteelu stade bi ñu doon def ci terrain Castor bi ñu paree ci dañu joxe ñi nga xam ne ñoom ñooy dem défendre couleuru Sénégal fële ca Malaisie mu nekk ñaar fukki xale ak ñett ñuy am ci nag fukki xale ak benn yoo xam ne bokk nañoo ñu jëloon première coupe d'Afrique bi amoon fële ca Kenya muy 2001 mu am fukk ak ñaar ñoo xam ne dañoo bees nekk ci ñaar fukk ak ñett yi ñu nekk ci ay jafe-jafe boobu ba tey parce que xale yi bu ñu entraîné problème mu ndox dañ koy am problème mu transport dañ koy am te loolu bëgg nañu suñu autorités yi tamit jàppale ñu si loolu parce que compétition bi mi ngi jege li ci des bariwul bëgg nañu daal ñu xool ñu di remercier tamit le maire Dieppal Derklé muy le maire Cheikh Gueye moom ndax moo ñu jox terrain bi nga xam ne terrain bu mucc ayib la bu nekk ca Castor pour ñu fay tàggat suñu bopp boobu ba tey ñi ngi fa te amuñu fa benn problème moom ak directeur am Ousseynou Camara ak adjoint bi di Doudou Sène di wax nag sunu autorités yi nañ ñu gëstu xool ñu parce que yëf yaa ngi jege te tey ba tey gisaguñu kenn déggaguñu kenn. ba tey gisaguñu kenn déggaguñu kenn muy kàddu yu Souleymane Baro Fomba di entraîneur équipe des sourds mi bu ñu jógee wax ci doomu Sénégal bi di Bouli Junior Samb moom nag amal na visite médicale tey jii ci benn club fële ca Arabie Saoudite maanaam visite médicale boobu sax am na ci ndam la ñu wax club boobu nag di Al Riyad FC moom doomu Sénégal bi jógee ci Wydad Casablanca la nekkoon moo nekkoon meilleur buteur ci dernière saison. Dernière saison Botola Pro nekk ca Maroc moom nag bu ñu ngi yaakaar ne fii ak ëllëg alxames dina signé contrat am ak club bu yees bi ca Arabie Saoudite ñëw ci biir réew mi Serigne Saliou wax ci AS Bambey dem na D1 muy maanaam ci góor ñi la mooy sa dëkk Bambey ñoom nag fi mu toll nii dégg nañ daali ña nga ca D1 ba def ko comme ni ko soxna yi defee ndax soxna yi tamit def nañ lu ni mel AS Bambey bi nag moom moo dóor tey ji ci àllarba ji Mbar Géej nekk ca Louga mi ngi ko dóor nag dóor yu mit Serigne Saliou juróom benn bal la ko dóor ci dara. mi ngi noonu club bu ñoom Malick Ñing ak Babacar Diouf ñu wax léegi ci basketball ak 6e tour play down ci góor ñi wax ci résultat yu demi-finale coupe du Sénégal. Sibac ak moo doon dajeek USTC bu maanaam équipe bu Port la waa Port nag ñoo leen dóor 62-57 ASC Thiès dóor Mermoz 62-61 buñ ca jógee nag wax ci ba tey demi-finale aller coupe du Sénégal fii nag ci soxna yi la Duc ak Jaraaf Duc moo dóor 71-40 diggante ASC Ville de Dakar ak Jeanne d'Arc de Dakar jàppal ne boobu nag aller la woon ñii di nga xam ne ñooy Ville de Dakar ñu retour la woon match boobu ñii di Ville de Dakar ñoom ñoo dóor dañoo ñàkk waaw
waaye daal lu jumante am daal ñoom ñoo qualifié ca final ba ASC Ville de Dakar ndax boobule max retour la woon buñ ci jógee Serigne Saliou ba tey dañuy des ci wàllum basket ak tournoi qualificatif mu soxal Jeux olympiques Tunisie ñàkk ci kanamu Cameroun maanaam gaynde yu Cameroun yi nag ñoom dem nañ ca am nañ seen ticket demi-finale mu soxal seen ñaareelu victoire boo xam ne am nañ ko ci seen groupe bi di groupe B ba tax na ñoom ñoo nekk ci première place bi ñu ngi dóor nag waa Tunisie 83-70 le boobile max mujjee jàppal nag Tunisie dina amal ñaareelu maxam ci groupe bi di fas yéene dajeek Guinée ajuma ji lay doon bu soobee borom bi Serigne Saliou ñu jeexalee nag xibaar tàggat yaram yi ak championnat d'Afrique cadet junior ak senior ñu koy amalee fële ca Casablanca loolu nag di championnat karaté fédération sénégalaise nag maanaam délégation ba àgg nañ tey ji ci suba fële ca dëkk bee di Maroc waaye balaa loolee amoon na benn stage boo xam ne defal nañ ko ñii di arbitre yi maanaam wax leen yenn règlement yu yees yi nga xam ne dugal nañ ko ci loolee nag gis nañ ne Sénégal am na ci ay ndaw yu ca teewaloon ñii di soxna yi nag fasoon nañ ci trop kenn ci nga xam ne bokkoon na ci arbitre yooyu di arbitre sénégalais di Ali Naar Ndaw ñu teewlu ay kàddoom ak suñu naataango bu RTS Yatmalou. def nañ stage bi depuis lundi ñu ngi ci ñu ngi sant yàlla bu baax a baax tey la ñu jeexal léegi nag yàlla baax na ñu ngi xool léegi résultat yi muy demee yaakaar naa ne sénégalais yi ay jàmbaar lañ te ñun ñëpp incha allah voilà liñ fiy ñëw wut si dinañ ko am. dernier niveau bi laay def amee incha allah référé A pour kata et pour combat et puis juge A pour kata sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah ñu ngi góorgóorlu liggéey rek a wóor waaw bëri nañ mun naa wax ne entre 70 ak 100 personnes te loolu pour man bëri na ça veut dire aussi que compétition bi ñuy def compétition bu rëy la Sénégal mu ngi ciy participer donc tant ci niveau arbitrage bi que suba incha allah ci niveau compétition bi sant yàlla rek côté jigéen ñi Sénégal waaw jigéen ñi man dama kontaan parce que comme ni ñu koy waxee jigéen baax na góor baax mais tey jii nii jigéenu Sénégal ni ma leen gisee ak effort yi ñu def ak liggéey bi ñuy def maa ngi koy sante yàlla te yàlla j'espère que dinañ am encore ay jigéen yuy ñëw di wane ne Sénégal dëkk bu mag la et puis dëkk la boo xamante ni day jox chance góor ñu jox chance jigéen ñi loolu daal am na solo trop te maa ngi ciy kontaan. Serigne Saliou lii moo gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi. cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax Amadou Sabar ba ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi. xibaaru internet ci RFM. Abdourahmane Diallo. jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bu tey jii ñu tàmbalee ko ci IGFM moom mi nga xam ne dafa wax ci lu jël ci candidature Benno Bokk Yaakaar ci la xamle ni ñi nga xam ne ñoom ñooy médiateurs yi pare nañu seeni liggéey ba noppi jox tuuru candidat bi kii di Macky Sall ci ñi nga xam ni ñoom ñooy médiateurs yi Modou Diagne Fada Omar Sarr ci la ñu bokk ci ñi nga xam ne jot nañu wax ni candidat lañu maire Sandiara Serigne Gueye Diop maire Kolda Mame Boye Diao ñoom ñaar rek la ñu daal di dégluwul ñi ci des yépp jot nañ leen déglu Presse Afrique moom li muy waxtaanee mooy lu jëm ci wàllum liberté provisoire Bassirou Diomaye Faye ak Pape Abdoulaye Touré ñaar ñooñu nga xam ni Pastef la ñu bokk jàpp nañ ni ci jeudi bi la ñuy xam ba xam dañ leen di may liberté provisoire site bi di xam le ni 20 juillet bi ñu jënd ni juge d'instruction bi daf leen bañalool li ni mel ci fàttali Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy teg loxo le 18 avril bii passé ñu koy toppee xotti worma magistrat diffamation ki nga xam ni moom mooy Pape Abdoulaye Touré moom ñu ngi koy teg loxo ci fitna yi nga xam ni xewoon na ci weeru juin moom it ñu ngi koy toppee salfaañe kaaraange réew mi waaye tamit bokk ci ab manifeste yi nga xam ne ci jéye la mujj Sénégal moom it ci ay xeetu manifeste la daal di waxtaane ndax am na ci ay nit ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum politique yu ñu teg loxo foofu ci Tiwaawoon Pastef Tiwaawoon daal di yónnee ab bataaxal ngir bëgg a marche waaye tamit janoo ak way taskatu xibaar yi samedi bii ñu jëm ndax lu toll ak 25 ci seeni ñoom lañ daal di teg loxo APS.sn moom màggalu Tuuba la daal di waxtaane gouverneuru région Diourbel li mu bëgg mooy tali bi ñu daw ci ndànk ndax ci màggal gi li muy ñaan rek mooy accident bañ a am li ni mel sax a tax mu woos ñi nga xam ne ñoom ñooy transporteurs yi ak chauffeurs yi fexe ba nga xam ni li leen war ci seeni oto entretien boobu ñu def ko waaye tamit ñu daw ndànk dal ndànk gouverneur Diourbel mu ngi yëkkati yooyu kàddu ginnaaw bi nga xamee ni dafa doon visiter tali yi nga xam ni moo nekk ci biir région bi ci lu jëm ci wàllu màggal gi Le Monde.fr moom ci Niger la daal di waxtaanee mu xam le ni lu ëpp fukk ak juróom ñaari
ñaari soldaaru doomu Niger faat nañ leen ci ab attaque bi nga xam ne dafa am ci wetu Burkina loolu ginnaaw bi nga xamee ni ñoom it xamle nañ ni ay terroristes yu bari attaqué nañ leen ba faat leen loolu nag muy attaque bu gën a metti ginnaaw bi nga xamee ni l'armée bi def na coup d'état le 26 juillet bi ñu génn nii ci Niger ba ki nga xam ni moom mooy seen njiitu réew Mohamed Bazoum ñu jël place am lii moo doonoon tour du web bi nga xam ni moom lañ leen indiloon tey jii di leen jaajëfal ci seen déglu. jaajëf Abdou